ahlan bikum njiiti réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye fa jàkkaarloog taskatu xibaar yi niki samedi bi weesu ca pale ba waaye fafaa wax kàdduy dëgg fafaa wax kàddu yu leer kàddu nit ku ñàkk caaxaan bi mu toogee ci bopp réew bu Sénégal lim fi fekk ak fa mu bëgg a jëmee réew mi ci ay tomb yu bari ci fànn yu bari fa ko faa leeral ba tax Le Soleil yéen a kaay fa xëy di ko sargal na ko gàcce ngaalaama njiiti réew mi Diomaye Faye li nga wax képp kuy nitu dëgg soo ko déggee fa nga koy rafetlu jubal jubbanti gi ngay xootee fa feeñ ca kàddu ya de ndax wàllu contrat yi nee na fañ koy négocier waat ñu sàcc xalalu réew mi fañ koy delloo fexe ba ndaw ñu am xëy liggéey ci gàtta daal lépp la wax si du quotidien na ko fa caa yokk moom njiiti réew mi na fexe ba ndaw Sénégal yi am xëy liggéey bokk ni ci ay itteem waaye fexe tamit ba wàllu yoon moom boppam kumba xam ndey kumba xamul ndey jeex fi waaye du forcer benn xattekat na jàppal diw defal lii déedéet fañ leen di bàyyi ñu def seen liggéey yéen a kaay bi na ko li ñuy wax agenda fa ngaa xàll maanaam saw yoon ay xattekat yu bëri nag fañ leen a nar a toxal tab yeneen attekat yu bees ci fan yi di ñëw bés bi yéen a kaay ne ci gàttal njiiti réew mi bërki démb cere taalaali ginaar ci tam xarit fa mel ni moom la yàq séddale ko gaañi ku nekk jot sa wàll waaye fa mel ni de dënnu ginaar ba moom ak ñaari pooj ya Ousmane Sonko la ko yàkkal ndax lam seedal Ousmane Sonko seede gënul koo rafet yow seetal fa wax ne faa jàpp ne Ousmane Sonko mooy njiiti jëwriñ bi gën a xarañ bi Sénégal mës a am ba léegi ñi may bëgg a jaxaseeg moom nag seeboo nañ dem tëdd nelaw ji loolu du mës a am loolu ñoom mënuñ ko rawatina opposition bi ma dégg ñu naan Sonko fa muur président maanaam mooy wax mooy génn lu bëri dafay yeeru siège président bi maanaam fa bëgg a nekk président bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye na faa leen di tontu pour ngeen noppal seen bopp Ousmane Sonko waxuma ko mu yeeru sama siège bi di ko piis déedéet faa bëgg mu xool ko bu baax faa bëgg ëllëg mu nekk président bu Sénégal moom Sonko ndax faa ko yéene ci bëggam ci Sénégal ak lim daj ak xarañam dafay liggéey def lépp lu ma mën ngir ëllëg mu nekk président xanaa léegi ay wax fay jeex bi ñu génn kaso laa ko wax na ko mosu ñoo na nekk xarit waaye tey fa ñu war a nekk xarit ndax bañ ñu jaxase ginnaaw yàlla moo wax sénégalais ñu fal ma fal na ay député fu mu génn mbooloo mi topp ko loolu yàllaa ko may info yéen a kaay mel ni ku naan ko waaye sa cere jooju li nga ci yekkal Macky Sall ak ñam àndal fa mel ni doq gi la da ak mbagg yi daraa ca baaxul yow seetal njiiti réew mi Diomaye Faye fa wax ne Macky Sall 29 mars bi mu xamee ne man gañe naa maay président ba pare terewut fa dem signé ngir ñu yokk facture ndox yi ba tayit fa signé moom ñi mu àndaloon ay contrat ci hôpital yi ci loo xam ne jaaduwut bi ma jëlee réew mi buñ moytuwutoon sax courant dootu fi xamati ndax SAR fa ñoo xamoon jafe-jafe approvisionnement jël ay engagement ba ci ministre am yi xaatimal leen xaalis bu bëri bu ñu leen war a jox ginnaaw bu ñu nekkutee ministre laa wax de ginnaaw bu ñu wàccee ba pare ñu ne dee tawaayati li ñuy wax fond politique fekk ma fi dara lépp la Macky xuuf pa lekk mook ñam àndaloon te bu ñu góorgóorlu wutoon fagaru konoon faay nekk président rek facture ndox yi yokk courant bi di coupé problème yi du xaaj du jeex ñu xam jafe-jafe xaalis waaye yàlla baax na ba seen pexe sotti wut ba tax info yéen a kaay na ko yow koy fa ngaa jéebaane Macky ak ñam àndal ne fa nga fay fekk réew mu garaaw mu doy waar nekk jafe-jafe yu bari moom nga doon ne ci Macky yor yéen a kaay na njiit réew mi kay xamul làq-làqal ca digg ba la jaar enquête yéen a kaay na ko moom koy solutoon masque sax indépendant yéen a kaay na ko solutoon tamit gant le quotidien yéen a kaay na wax dëgg yàlla kàddoom yi moom fa cee xam ndam leer na nañ teral yéen a kaay na ko fa xam ndam ci kàddoom yi ci laas yéen a kaay fa wax moom njiit réew mi na fay liggéey ba sénégalais yi dund gu baax ñu génn ci jafe-jafe yi réew mi suqaliku léeg si ko yéen a kaay na ko sa waa ji daal Ousmane Sonko moom fa nga koo défendre ci sa kàddu yi ca 24 heures mu ne maa yooy défendre ko koo xam ne lu ëpp fukki at maa ngi ci ronam di liggéey tey ma jiite ko mu nangu ko ndax moom fa xam yar le quotidien yéen a kaay ne waaye wax na tamit ne pétrole bi contrat yi fañ koy négocier wadde ngir mu nekk njëriñ ñeel sénégalais yi ñi yore woon nguur gi nag suufu Sénégal gi fañ koo caxat-caxatee rawatina ca Mbour 4 1104 parcelles ñu jox ko juróom-ñeenti nit loolu foog nga na jàmm la ak 16186 terrain yoo xam ne fanweeri nit ak ñeent lañ ko jox moo tax fa ñu nanguwaat lépp joxaat ko sénégalais yi yéen a kaay bi na ko waaye nag lu jëm ci sa génn ci jiite magistrat attekat yi loolu moom fa mel ni leerul de fa mel ni waajoo génn de ni ñu la déggee keroog leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne Bougane Gueye Dany moom it démb fa jan ak taskatu xibaar yi fa daal di dajji wekki attaqué ñaawlu kàddu yu bëri yoo xam ne njiit réew mi Diomaye Faye fa ko waxoon Tribune yéen a kaay ne Bougane kay fa doon wàññi njaaxumuy yi nga xam ne nguur gu bees gi ci lañ nekk ba ca njëkk fa weddi njiit réew mi Diomaye ne kàddu mi fa am ak woroo ñi nga xam ne ñoo doon xeex Macky fukki at ak ñaar ba jëlee ko fi fañ leen a sànni fële jël ay ministre yoo xam ne ca Macky lañ nekkoon daw ñëw transhumé tey ñu fal leen te kenn war te jël impôt bi di ko xeexee ay kër taskatu xibaar ba tey Bougane Gueye Dany mooy wax de nee na ñun fa ñuy taxaw ñàkkante ak nguur gi fi nekk ca bés bi yéen a kaay Bougane Gueye Dany ne président Diomaye li mu doon wax dicté préparé la woon te fa caa lajji te faay wax sénégalais na leen si boo ngeen préparé muñ ndax ñii fa ñoo tële dara xamuñ ko mënuñoo suqali réew mi ca source a Bougane Gueye Dany ne suuf si président wax na fa koy nangu d'accord naa ci waaye ñeenti hectares yam am moom du ci wax fu mu ko jëlee ak nu mu ko def lu jëm ci fonds politique bi nga xam ne ne na fekkul fi dara faa koy wax na ko 28% ci xaalisu présidence ba 28% lañ ca jëfandikoo budget global bi 24% lañ ca jëfandikoo léegi ana xaalis ba des muy fonds
spéciaux yi na ko leeral faa leen di xamal ne gis ngeen protocole Cap Manuel amul de waaye protocole teeru bàyyi soogi moo xam yéene kaay bi na tey nag APR ak Thierno Bocoum ñoom it fa ñu jënoon taskatu xibaar yi lépp ngir andi tontu ci kàddu président Diomaye Faye soxna Mimi Touré moom fa wax na dëgg-dëgg président Diomaye Faye mi ma dégg samedi mu wax faa gis njiiti réew bu dal bu dëggu bu xam fu mu jëm Alioune Tine feelu ko na ko dëgg-dëgg man it faa gis kilifa goo xam ne dëggal na boppam ne kilifa la wanewut benn faiblesse ak ñàkki caaxaan Mamadou Ibra Kane kenn ci jegeñaale Amadou Baye ne Macky Sall nag war naa leeral fond politique bi nga xam ne Diomaye fa wax ne fekkut fi dara ana fan la xaay bi dugg man ma dugg ci laas yéene kaay fekk fañ ki fi nekkoon njiiti réew bu Amérique Donald Trump fañ ko bëggoon a rey de mu rëcc balu fetal lañ ko dóor ca Kernob ca ba muy xamal campagne tàggat yaram final coupe du Sénégal Mbour Petite Côte jël na ko fa mbuq féeri foot bu Louga benn bal ci dara record yéene kaay moo ñu ko xamal stade yéene kaay fa ñoo xamal ne Espagne jël na raw gàddu ko coupe ba ndax fa mbuqi Angleterre ñaari bal ci benn final coupe d'Europe bii nag moo ñeenteelu coupe bu Espagne jël waa ma ne faa leen ko waxoon di Espagne li mu wane ci coupe d'Europe bii tikki takka carax-carax match mi fa ko gagné ñëpp la mbuqi li ñuy football fa leer doole yëpp ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu amaanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24